Ahmad Suleymaan di Sarfi. su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média loolu yomb na dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné loolu yomb na bësal kolos bi lépp yem mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim Ngabou Média seen bi ñu jege. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi saxoo di ñu bàyyi xel mu mel ne ñu ngi fii ci Darou Lo ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggal muy màggaloon Ngabou gi nga xam ne sëñ Fallou moo joxoon ndigal sëñ Cheikh Lo Ngabou ñu def màggal taalibe yëpp nag ñëw ànd ko ak ki fi nekkal sëriñ Cheikh Lo muy sëñ Cheikh Mbacke Lo tey nag ñu daje fekk sunu waa ji di Cheikh Abdou Nugum dañ ko présenté kenn ñëpp xam nañ ko mu mel ne Cheikh Abdou tey dañoo gis sa teewaay fii ci Ngabou lu ko waral. waaw fii laa bokk ginnaaw bu ma nuyoo waa Ngabou Média di leen siyaar di leen kontaan bu baax yàlla moo dogal man sëñ Cheikh Lo Ngabou laay waaje moom laay wàllee ci samay mam ba léegi fi laa bokk awma lu ëpp Ngabou sëñ Cheikh Mbacke Lo mooy sama wasila kon tey fi ma ñëw laa war a ñëw nit nag bu defee lu mu war a def mën naa ne wares na koo sant waaye cant gi war te yaatu ndax lu ko war la def kon fii fu ma war a nekk nag sama kër ngeen ma fekk tey sama kër ngeen loola waral kon ñu gis ko fi muy Cheikh Abdou Nugum mu mën a bégal nag doomu aadama lool wax dëgg yàlla di ko defee ci anam boo xam ne anam bu rafet la mu mel ne màggalu Ngabou gi daa nga ko teew ay at yu bari waaw ban coppite nga ci gis ak gën yëg-yëg taalibe yi am ba tax ñu ñëw di ko màggal si fii nii ci Ngabou. waaw màggal gi moom dama ne jullit yëpp la war pour ñu di ko màggal ndax le retour de Seexul Xadim la te ñibbi tukki baax na waaye ñibbi sew ko dàq te bu ñibbi si doon jàmm ju du am ginnaaw bu ko sëñ Fallou joxe sëñ Cheikh Lo ne ko bu ko taw toxal bu ko ngelaw toxal ne ko bis bi sa bisu bopp la muy ñaar fukki fan ci kori nit fan ci aw kori sëñ Cheikh Mbacke Lo diir bi sëñ Cheikh Lo demee ba léegi itam mu koy gën a yaatal di ko gën a valoriser taalibe yi mu àndal itam ku ci mel ne waa daayira Tasawudu Sixaar jëwriñ Cheikh Lo Ndiaye jiite ko demuñ ginnaaw benn yoon ci bis bi xeebuñ ko benn yoon ñu ngi koy yaatal lu nu mën at mu jot dañuy ñaan sunu borom muy gën di yaat ndax bis boo xam ne bañ koy door ci ginaar ak i bëy la commencé woon ba sa borom dogal léegi li ciy dee ci gileem kenn xamul nu mu toll loolu defe naa ne yokkute la suñu yéene daal mooy benn taalibe bu ci nekk li war ci màggal gépp yaay taxaw def ko ndaxte lu nu war la tey lu nu bëgg la dari nag maanaam bëgg-bëgg yëpp mënta daje ndax li neex dajewul waaye bu nu sañoon luy nekk ci dëkk bi benn taalibe rek moo koy def waaye bu loolu weesoo dañuy sant sëñ Cheikh Mbacke Lo mi nga xam ne mooy sunu jëriñ di naaru soxna Ayda Lo neex a àndal lool nga xam ne du mer du beddi kenn di ñaanal ñëpp yéen ñëpp jàmm en tout cas li nekk ci xol lépp mënuñ ko wax waaw sant rek la mën a doon te jërëjëf du weesu jërëjëf ñu ngi kontaan waa Ngabou Média site bu mag bi nga xam ne wax gars yi ñu abonné te bés cloche de notification bi pour vidéo bu ñu mën a dugal ñu mën cee teel a jot ay maa ngi bëgg ci yéen. xam naa nag doo daaneel te laaj ma la sa waaja mbay waaw te yow ku la gis ku masaana gis mbay gis la te xam naa ne bis bi jomb daan nañoo di ko ànd ak yow maanaam yëg-yëg boo amee ci mbay sàppar maanaam gis gi nga ko noppee gis nu mu def ci yow. waaw mën naa ne la waxtu wi daaw fii ma taxaw di wax ak yow mi ngi woon fee toog daaw bi mu yëgee màggal gi daa jël oto ñëw ànd ak man fi lay yendoog man ba ngoon waaye bëgguma ñu incité ci siise boobu parce que ni mu demee woon ak man la moo ma gënaloon ñu bari maa ko gënaloon ñu bari kon tey su ma incité ci mbay rek mën naa am dana demee neneen ñu ngi koy ñaanal moo ñam fekk ak na ko fekk di profité di wax le 2 juin damay amal bis boo xam ne sant Serigne Touba la ca Xayra 2 dama ci rendre hommage mbay moomu wàccee kaamil gi waa Ngabou Média invité naa leen yéen a war a ñëw jël lépp découvrir bis bi incha allah dinaa leen woo bu ko defee ñi ñëw gën ko yaatal ba mu yaatu ñu bàyyi ko xel incha allah maa ngi béggee ñëpp di béggee Ngabou Média di wax gars yi nañu abonné tey sem di partager di bës cloche de notification yi pour vidéo yi ñu mën ci jot incha allah ay ta maa ngi bég di siyaar ñëpp jaajëf waa Ngabou Média jaajëf waaw kooku Cheikh Abdou Nugum ndeysaan di bëggal gaañ yi ci lu rafet mu mel ni mu ko waxee noonu rek ci cantam gi incha allah dinañ ko ànd ak Ngabou Média kon di siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp ñu jàll ci biir wóyal màggal gi lépp lu ci tukkee ci ay information lu ñu war a gis incha allah Ngabou Média dina leen ko wan jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ni ngeen ko waxee rek fii ci Ngabou màggalu Ngabou gi boobu ba léegi ñu ngi leen di toppal information yi waaye tey nag dañ koy gis koo xam ne koo gis bëgg daani suñ daani waaw moom it ab sëriñ laa koy wax fi mu toll nii nag moom mi ngi ci Ngabou gi dawal otom ba yegg si sëñ bi maa ngi leen di la siyaar maa ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah li teewaay bi fii waa teewaay bi moom xam nga teewaay bi rek màggal si waaw ni ko murit yëpp di defee ñun dañuy taalibe Sëñ Tuubaa di dund Sëñ Tuubaa suñu lépp Sëñ Tuubaa la kon lu xew ci yoonu muy rek dañuy jóg waaw moo tax ñu ñëw teew bi ci nga xam mooy màggalu Ngabou gi waaw incha allah lu tax nga la gis bëgg di ree waaw xanaa bëgg Sëñ Tuubaa waral loolu ndax booy dund Sëñ Tuubaa comme ni ma koy waxee rek bul wuti dara lépp lay ñëwal nit ñeeg xéewal yeeg tawfeex yeeg léppay ñëw waaw mi ngi noonu ngeen nekk nag ngeen koy defee anam bu neex moo tax nit ñi sopp leen ci bëgg leen ci daal gis nga mbooloo mi taxaw nit di la seetaan ni macha allah daal waaw mi ngi noonu xam nga ñun suñu wàll ci côté artiste gi doon
dañuy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ndaxte dañuy lu yàlla sàkk doomu aadama ci gën a bëgg léegi boo fexee ba doomu aadama yi bëgg yàlla day bëgg moo tax dañuy bëgg di bëggal doomu aadama yi ngir yàlla di bëgg loolu rek lañ ci jublu. fan yii nag gis naa si benn vidéo boo xam da nga doon lim maanaam délégation bi ñëw si Abdou Karim Mbacké Fallou nga ànd ak ku mel ne waaw président ay président ñooxit la waaw ñooxit xam nga ñooxit day sama wëllëre di sama doomu nday maanaam moom nee naa la ay seex lañ daanaka waaw ñu ñëwoon si Abdou Karim nag ziar si ko fexe nu mu reyee ndaxte sëtub sëñ Tuubaa bëgg rek loolu tawfeex la waaw léegi nag ñu fexe nu ko bëggalee te ñu yàlla da koo may ci imitation ku mu imité rek nga ne kii la gën a mën ñu ñëw nag daal di ñaanu sëñ bi dégg ko loxo yi bégloo ko nag waaw bégloo sëtub sëñ Tuubaa waaw loolu lu am solo la ku mel ne sëtub sëriñ Tuubaa rawat na doomi sëñ Fallou Mbacké ngeen mën koo jege noonu ba toog maanaam di ko waxal muy bég di ree xam nga Cheikh Abdou Karim dafa doon koo xam ne nee naa dama seetlu li muy def mais dafa métti mais lépp lim ci jublu rek mooy dimbali doomi aadama yi xam nga toog suba ba ngoon dafa métti muy toog di recevoir nit ñi di ñëw di siyaar di faj mu leen di fajal seen i aajo di leen ñaanal di jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moom tamit bu ko neexoon mu fàttu wala mu ne ci leneen mais dafa toog nit ñi xër gi xër ci moom ak sëñ Fallou gi mu doon toog nit ñi ñëw di saafarawu ci moom it du leen ko xañ muy génn toog nit ñi di ñëw mu leen di saafara di leen ñaanal moom tamit dañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu Cheikh Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér waaw yàlla na fi YouTube bu baax na mënuñ laa dee ndax da ngaa nekk si yoon waaye fi mu toll nii looy wax Ngabou Média TV nga xam ne ci dëkkam nga ñëw. waaw ak lan ngay wax gaañu bu ko defee ñu mën a abonné ak yooyu. maanaam daal li may wax ci Ngabou Média Ngabou TV Média ca kaw ca kanam ci lu baax ndaxte ñoom ñu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa information yu jub yu wóor yu leer la ñuy joxe te lépp lu jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa rek Ngabou gi maa ngi ko cay gis seen logo bi dama ko gis ci lu bëri ma leen ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax yàlla leen yàlla defal jàmm yàlla leen yàlla sàmm yàlla leen yàlla aal dama ànd ak sama waa ji nag ñu ko Ablaye Thiaw moom it day liggéeyal sëñ Tuubaa ci fii Tuubaa gii waaw moom it nee naa la màggal gi maa ngi moom ma ko ànd ñëw fii incha allah war a màggal lépp lu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa rek moom mi ngi sëñ Ablaye Thiaw mi waaw mi ngi nii. looy bégalee gars yi nag bala nga attaqué de bégal baal ma denc ko waaye damaa màggal si tey baal ma sérieux tey. kon baax na taw bi rek kon jaajëf kon sama caméraman Dan Salia mu mel ne Dan lañ taxawal noonu ndeysaan gis nga ñëpp bëgg nañ ree nañ waxumal daal waxtaan yu simple ñu def rek xam naa jumb dinañ gën a yaatal incha allah kon jaajëfati taw bi rek kontaan nañ ci yow baax a baax jaajëfati waa xéwal Ahmed Souleymane Serfi. su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média loolu yomb na dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné loolu yomb na bësal kolos bi lépp yem mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim Ngabou Média seen bi ñu jege.